silangari baydam sama pat silangari baydam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqana ala ahsani taqwim. Alhamdulillahi alladhi khalaqana min tinin wahid. Alhamdulillahi alladhi tayyaba lana al-haqqa bihum bi saykhina al-qadim. Nahmaduhu wa naskuruhu thumma as-salatu was-salamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khayri qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant Seexul Xadim ñu ngi ñaanal jàmbaaram di ko fi toogal sunu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal lislaam lépp mu def ko te ànd ko ak taalibe yëpp. noonu it la ñu ñaanal ki nga xam ne amuñu lu may moom muy jàmbaar lool te bëgg Seexul Xadim bëgg boppam bëggi mbokkam bëggi taalibeem ak i wëllëreem muy Cheikh Mouhamadul Kara Sylla yal na ko yàlla defal fan gudd wu ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal waajur mu tedd wa mu def ko te mu ànd ko mbooleem rakkam yi nekk ci wetam ak mbooleem taalibe yëpp. ñu ngi leen di nuyu ci turam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi dafa bëgg a jiital ay kàddu yoo xam ne nii bu ñëwee toftal ci ay kàddoom xëy na bu lépp matali dana yóbbaale genn wàll gi wala mu yóbbaale lu bari. li waral loolu mooy moom day bëtum réew am leen te ñëpp xamante ñëpp soppante ñëpp bëggante ñëpp ngir Sëriñ Tuubaa lewet dool yaatu lool ba mën a jëflante ñëpp. kooku kat bu nekkee ci ëttu sëriñam di fi santale borom daaru wala sant borom daaru du ko màggal guddi gi na nga bàyyi xel ne mboolem wóllëre yooyu mu tudd ak am de jàmm yi danañ ko wuyu ci ku ci amul ngant wuyu ci boobu ngeen wuyu ko nag xolam soddi si lool mu bëgg a jiilal ak cant googu nag mi ngi koy tàmbale ci sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal sëriñ bi wax na ne teew na bi sëriñ Galas di doomu sëriñ Cheikh Oumy ak ay rakkam ñëpp ak waa kër ga ñëpp ñoom it teew nañ bi sëriñ Ibrahima si la njalab di lépp sëriñ bi di wëllëreem di lépp moom it teew na bi sëriñ Abdou si la Malika moom it teew na bi sëriñ Cheikh si la moom maam ngum si la ñu gën koo mii na ci sëriñ Cheikh si la Grand Yoff di rakkam di léppam moom it teew na bi sëriñ Moustapha si la Xasida di rakkam di xaritam di ko xam ne nii miin nañ ko ci jataayu sëriñ bi ndax bëgg gu ko bëgg moom it teew na bi sëriñ Fallou Ndiaye mook sëriñ bi ñu yàgg lool am ak kóllëre bu yàgg lool li ko waral mooy danoo bokk pas-pas bokk bëgg-bëgg muy sëriñ Touba ngi mënut a seedoo moom sëriñ Madou Ndiaye moom it teew na fi sëriñ Cheikh Cissé moom it teew na fi ak waa këram ñëpp moom it lépp sëriñ bi la di taalibeem di xaritam di soppeem di ndawam di léppam ànd nag waa këram gi yëpp teew fi sëriñ Abdoul Ahad si la moo ngi nii ci wetam moom sëriñ Cheikh si la diwaan moom sëriñ Mapaate di rakk sëriñ bi di jëwrinam moo ngi nii ci wetam moom it teew na ci baax bi sëriñ Aydara Mouhamadul Fadal moom it xarit sëriñ bi la wala leen la léppam la mi ngi nii teew bàyyi sëriñ Diop Daarul Manaan moom it mi ngi nii teew sëriñ Fallou Fall di lépp sëriñ Abdoul Ahad ci la moom it mi ngi nii teew xaritu boppam bi di sëriñ Mountakha Gueye mi ngi nii feggoog moom ci wetam sëriñ Moudou Sylla moom maam Ousseynou Sylla it teew na fi sëriñ Ahmadou Sougou dëkk Waadaan Sougou moom it teew na fi sëriñ Xaadim Sakho di lépp sëriñ bi it moom ci baax bi sëriñ Aliou Kane ànd ak ab journalisme photo boo fi gis mu photo ko rek moom sëriñ Aliou Kane moomu ñoo ànd sëriñ Cheikhouna Mbacké moom it mi ngi nii teew sëriñ Modou Diop jàmbuteen
di mbokk sëriñ bi di léppam mu am fa ak mbokk gu yaatu mu mën faa teewaale waa yàbbutel yëpp moom it teew na sëriñ Modou Moustapha ci la mi nga xam ne kaddu donga yëpp wala cantu donga yëpp ak ngërëmul donga yëpp ci loxoom lañ koy teg mu jot li ko mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi moo xam soppe la wala wëllëre wala am di jàmm sëriñ Cheikh Ndiaye Cargaan moom sëñ mat bi teew na fi sëriñ Samba Wañ law bi borom diwaan yi mi ngi ci baax bi ak sécurité bi ngeen xam ne dañu fekk ci sécurité sëriñ bi dooleel leen jàppale leen ñëw ngir bëgg gun bëgg sëriñ Touba ngir bëgg gun bëgg Cheikh Mouhamadul Kara tax ñu bàyyi seen lépp di waa Xuddaamul Xadim ci njiitul sëriñ Modou Diop Diaw ne ñoom it nii ci suba ba léegi ñu ànd ko ak mbokki taalibe yi liggéey bu am solo sëriñ bi nee na mi ngi leen ñaanal li ngeen bëgg ci àdduna ak àllaaxira yàlla na leen ko yàlla jàppandal te leen gën a jàppandal sëriñ Madi Diouf moom it wóor leen sëriñ bi la teew na ko mi ngi sant waa diwaan si la tir yi di sàkku ci mbokki taalibe yi yëpp ñu jàpp sit boobu te xam ne sunu sit la moom lañ am bu doxee ñun la doxal bu delloo ginnaaw it ñun la ko delloo te jamono toll koo xam ni communication am na ci solo lool kon ñun ñëpp war na commencé bàyyi xel ci boobu dooleel ko nan koy dooleel nag ci ay anam yu yomb la waa kër Sëriñ Basiru Fall alxuraan ñooñu moom ñun taalibe yi ñoo sàkk nga ñaanal la ñu leen ndax ñu ngi leen seereel ne waaye ñu ngi ñëw saa yuñ fi ñëwee ñoo fi man saa yu ñëwee ci wàññi di jàppale dongo yi ñoom ñooy man te dongo yi bopp yi ñun ñii dongo yi ci muuru karaasi la waa kër Sëriñ Basiru ak Fall alxuraan ñoo ñuy man ci liggéey bi ñoo ñuy man ci liggéey bi foofu kon ñu ngi sàkk nga ñaanal leen bu baax a baax sëriñ Mourtada ci la moom maam Maxtar ci la moom ma sëñ Mapaate yi teew na fi sëriñ Ousseynou si la moom sëñ Abdoulahi si la ak rakkam yëpp ñu ngi ci baat bi sëriñ Gadaga yi di wëleeréew sëriñ bi yàgg ak moom lool teew na fi waa kër sëñ Lamp Fall di gone yu am jom mën a liggéey lool te sawar ñëw nañ àndoon ñu liggéey bi lépp démb ba léegi ñu ngi fi lépp lu ñu war a def ñu ngi ko fiy def nga may ma rek ma am ñaar ñoo xam ne nii bala maa jàll ci mbokki soxna ñi ma bëri leen ak cant li waral mu bëri leen ak cant nag mooy danoo pësteef ay ndaw lañ waaye ñu pësteefu leen ñu la bëgg leen te bëgg kat li ma waxoon ci suba bu fekkee da ngaa bëgg nit ne xol bi moom nga ko jox ak xel mi te sa doole ji la yàlla dénk ak alal bi nangoo ko joxe dañuy daal di mën a am ñu nattal na ne bëgg du dëgg nit bu bëggee nit sopp ko am alalam am dooleem nu ko faa jeexal loolu mooy bëgg goo xam ne dëgg la Sëriñ Tuubaa moom bëgg na dëgg moom daa joxe woon léppam yow Cheikh Mouhamadul Kara mi bëgg sëb sëriñ da ngaa joxe lépp doy na ci misaal lool bâtiment boo xam ne nii ci weer nga ko tabax kenn mësu koo dégg lépp noppi ci jamonoy nawet ànd ak taw bi lépp loolu moom am na leneen lu ci dugg ci la ginnaaw bu président bi jàllee kooku nag mooy sëriñ Naar Sow xam naa ne sax lii may def du ko neex waaye dafa pëstee ko loolu sëriñ bi bëgg la lool lépp lu mu am rek mën na la ko jox toog moom diine foofu nag la am mu war a toll mu jàpp yi ci màggal bi jàpp yi boo xam ne nii wu doy waar la ndax bâche yi xawoon naa joxe lool mu toggoo ci ay coono yu nekk ban koy woo da ko fekke poor mu sàtte ba toog sa poor bala fa naan gëmmul bët ba mu xëyee dafa jubal fi bâche yi nekk nga xam ne ñaari fan yoo xam ne gëmmu ko bët ngir bëgg rek liggéey bi sotti te ba léegi nii oto nga ne taxaw te bagage yëpp moo koy delloo bari na ñu mel ni moom am yéen a di mel ni moom nag waaye ginnaaw sama xel moom la def dinaa ko tudd sàpp sëriñ bi nga ñaan leen ko kasa des mooy sëriñ Cheikh Niang moom ngay biir ku jàpp ci fédération bi ba fédération bi tàmbalee ba fii mu toll lu mu woote rek loxo xam nga kooku si la ñaanal nañu ko bu baax a baax a baax sëriñ bi mi ngi sant ginnaaw bi mu santee mbokki góoram ñi mi ngi sant yi jigéen ñi nga xam ne fu mu mat a nekk rek fekk nañ ko ñu koy doole lool ndax fu góor nekk ba am fa doole rek xamal na jigéen lañ ca wet gën bunta jiitee soxna ña nga Mbàkke comme ni yooyu baax wa rek ñi gën a jege seen bi moom ñooñu leen war a jiital ñun taalibe yi toog ca toog
kon soxna ña nga Mbàkke ak soxna Asburi Mbàkke ak ñi mu àndal ñëpp sëriñ bi mu ngi leen di sant soxna Fatou Sylla soxna Saynabu Siise soxna Yaasin Jëy ak soxna Ami Seck ak ñi mu àndal ñëpp sëriñ bi mu ngi leen di sant bàjjan Ndey Sylla bàjjan soxna Walimata Sylla yi ak soxna Fatou Sylla Lakaan ak soxna Mati Jéen ñoom ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di sant kon daal na ngeen bàyyi xel ne ñi sëriñ bi tudd ak ñi mu tudd ñoo yam képp soxna Nday lu maan ku bëgg sëriñ bi la xaritam la léppam la boobu teew na waaye li ñu bëgg a bàyyi xel rek mooy képp koo xam ne sëriñ bi tudd nga lim la ëmbal ci biir xolam moo ëpp kon yàlla na leen yàlla defal tawfeex defal leen saxaadatu daaray ni ñun de suñu xel dal na ci yow loolu ci dëkk bis yu mel nii bu doon yaatu lool dana na am occasion di mën a wax sa jëmm jur yaatoo yaatu ndax yow day si la mel ni yow gone yi mel ni ñu mën naa soxla dan laa war di waxtaane dan laa war di génne ndax ñu mën a roy ci yow mën a àgg fa lu jëm ndax jamono ji ñu nekk kat jamono ju lëndëm la te lu mu gën a dem ci kanam di gën a lëndëm buñ tàggatee suñu mag ñu mel ni yéen waxtaane wuñ leen xam la wuñ leen gone yi mel ni man dañuy gën a sànku rek di gën a dem lan war a waxtaane si yéen nag la sa gën a ëpp solo si ñun mooy ak nopp si la ko nangu ngi ba jot cëram gone bu yàkkamtiwul nag la la war mooy nangu ba jot sa cër adduna moom sa ba fii mu nekk nag nangu musta yow nangu lu gën a jafe moo ngi noonu kon nag war nañ lay waxtaane bu baax bu ko jamono laajoon wax naa ko fii ci suba junj ko ban lay ba ngay toll ci war a dal ñu yóbbu la daara ja fa nekkee lan fa nekkee ñun ñëpp am na ci bopp ñu mel ni man xam nañ sa dara lan sa xam mooy lan leen nettali te leer na ma lan bàyyi mu ëpp nee naa bàyyi si ñas magum taale moom moo wax ne sëñ Modou Kara bi fi nekkee bu marax masaana jot baatam ak man bu mënoon alxuraan wax na ne it bi mu ñibbitee weeru koor wu jot moo doon naa fi daal sëriñ Cheikh ci la diwaan kaamil alxuraan ba mu wàcc ci kër gi te boole woon na ko ak liggéey guddi ak bëccëg wax nañ ne fas wu ëpp doole wala boobu fas wu am doole tatawar la ko sëriñ bi joxoon moom mii moo nekk dina saa yu masaana xëy dana bay jiru bërigo dana ko ji raado ko te moom nee na bu daan bay day bay lu mat meetar ci mbooy gi nga xam ne sax bokk ci tool te bokk na sa ñi daan njëkk a noppi loolu njàmbaar la loolu fit la nekk ci kanam jëmm joo xam ne nii mooy sëriñ Cheikh ci la diwaan buñ ko tuddee ci ñu ko xam seen dënn day rëcc seen fit na texit moo tax mooy dafa nekkoon njàmbaar yoo xam ne nii fit la lamboo woon njàmbaar foo ko fekk fit dana ko dund kookee nag ku nekk ci agronome te bëgg a dox lii ñu nekk ci moom dana nekk ci yow doy na sëkk ci njàmbaar ak sëñ Modou Kara ci la ku mel ne sëñ Cheikh ci la diwaan nekk jamono ba génn fi wax naa ne sëñ Cheikh ci la diwaan bi mu génnee àdduna sëñ Abdou Khoudous miraas bi jàpp nañ ko ay yoon mu toxal ko ban demee ba jàpp bi ci miraas bi mu ne xam ngeen li ma ci jublu woon ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne dama doon dajale ab lim ngir bu ma déggee ne Cheikh ci la am na bor bërëb sàngam ma mën ko taa fay ndax jàpp naa ne Cheikh ci la li mu indi ci man mënu koo liggéey moom ak taalibe kooku dencutoon dara kooku ku ko wuute ginnaaw doxal lu toll nii nga doxal ku fekke woon démb fekk tey xam na ne jàmbaar nga ci la kon yàlla la yàlla defal tawfeex lii nag lu tuuti leen jukkee ci jëmmam bu ko jamono bi doon maye ñu gën a yàq dana gën a tawfeex yàlla na yàlla def tawfeex tëjee benn bay waa xam ne ni moom la sëriñ bi waxoon si jamono ji fii mu toll pour dalal xel rek ñu xam ne lu jamono lëj fi ñu war a nekk rek la ñu nekk lu jamono doy waar kenn mu mënta tee ba nu gëm sëriñ bi dafa waxoon ne ku mënta rëcc ci ngëmu malaayika ba mu sew mbaata nga beewloo ab yónente ba mu beew say pexe mënta tee ñu gëm sëriñ bi suñu xoolee si daan borom barak asalaamaaleykum wa rahmatulah si la ngaari baay daam sama paate si la ngaari baay daam